ñeenteel bi waaye tamit mbir yu bare bari dana fi am ndax ci la rañaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon ci xaaju ñeenteel bi ci la gàddaay gi tamit nga xam ne dinañ ko gis ci film bi nekk waaye li ñu war a jàpp fàttaliku ko ci film bi ñu génn moo di ne pexe yi bari woon na ci waa Xuraysin ci yéefari Makka coono itam bari woon na ci jullit ñi bari woon na ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam yéena ko gisoon ñu wutoon ay gune yóbbu ko ci buntu kër yonent bi ngir ñu cor bopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye nag yàlla dikkal Muhammad ndimbalam alayhi salaatu wasalaam kon nag tey jii bi nga xam ni ñu ngi waaj ngir génn Makka ak coono ya ca nekk yépp ñu seet ba xam fan la loolu yépp di mucc kooku moo di Adi mu ngi ànd ak jullit ñi di julli mu ngi leen di jiite te loolu di warugaru jullit julli wàcc na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon nag jullit lu mu nekk rek bu waxtu julli jotee mu def ko julli juróoma ngoog alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaye nag am na gan gu dikk sa soxla Adi ثلاثة وسطوا للقائك يا مولاي nee na ko am na ay gan yu lay bëgg gis Adi yu na leen bismillah nañu yegg si مرحبا بكم nee na leen yaatal naa leen kii ne ko man may Urayqit ليس هذا أول عهدنا بك Adi yu ne ko yaakaar naa ni tey du suñu jëkku gisee مجالسكم defe naa mas naa la gis waaye toogal defe naa ni daal am na fu ñu mës a gisee حياك وبياك يا ابن ظالم nee na ko nuyu nañ la sargal nañ la yow doomu zalim وسيفين وترسين وقوسين mu ne ko dama ñëw ولهذا الرعد ngir ñaari jaas yi mu bëgg من التراب a am استأجرني دليل te ci yow laa koy jënd si فوجدت سلاحي صدع وتسع waaye tamit ak ñaari حصل الرجل ثمن السلاح مع li nga xamee ni moom la ñuy tudde pakk booy xeex di ko war a mën a jëfandikoo comme défense Adi yu woo bëkk néegam خذ هذا الأعرابي nee na ko àndal ak kii السلاح yóbbu ko fa nga xamee ni fa la ñuy jaayee gànnaay mu jël fa lu ko neex ndax dafay jënd si kii toog nag mooy kan كأني رأيتك من قبل Adi yu ne ko dafa mel ni mës naa laa gis yow it أنا عبد الله بن أبي بكر man maay Abdullahi doomu Aboubacar loolu la ko xale bi wax mu ne ko طالما رأيتك إذ كنت wax nga تقبل dëgg. تزور الظنيرة xale bi ne ko dafa mel ni benn bés mës ngaa ñëw sax ca Makka di seet si Zinniira المزمير Adi yu ne ko bul ko tuddee ci Zinniira Nawaara la ثم tudd كنت léegi أراك تقبل تزور مصعبا وأخاه mu ne ko tamit mës naa la gis ngay ziyaare Mus'ab ak ñeneen ci ay mbokk أنت ابن أبي بكر mu ne ko yow yaay doomu Aboubacar وهذا الراعي هو مولى أبي waaye kii nag mooy kan kii day mooy mbaay yàlla Aboubacar بكر ذلك الأعرابي الذي جاء mu ne nag سلاحا kooku ñëw di jënd si ay gànnaay ليكون دليلا له أجل dafa mel ni kii ما من عادة xanaa sa baay daf ko أن يطلب bind الإله إلا ngir من mu بعيد nekk gidam ولا يكون ndax ci aaday arab da ngay wut ku la gide booy génnum réew راس ذوي عدم Adi yu daal di koy wax mbir mu doy waar nee na ko أظنه man sa papa ni ma ko xamee di Aboubacrin خرج مسلم xanaa bu demee bay génnum réew waaye sëriñ bi dana wut keneen wala mu wut ñu am doole توجست أن يكون waaye nag dafa am lu ma sama xel may moo di ne comme que ñaari gànnaay la sa mbokk mii wax bi muy ñëw léegi قد رأيتك te مؤمنا Aboubacar kenn la xanaa dafa am lu xew xanaa dafa am ku muy àndal Adi yu xamagul ne Aboubacar ak yonent baa ngi waaj مشرك waa ji daal dina ko ni nag xam nañu ne yow jullit nga waaye kii ñu àndal sànq te nga ni ko na dem jëli gànnaay yi fële muy Abdullah ibn Urayqit yéefar يكون la دليلا لأبي بكر te i tamit المسلمون في مكة tax na mënuñu woon wax lu bari waaye comme que ñun rek la ci suñu biir mën nañu wax Adi yu ne ko waaw Aboubacar naka la mën a jële yéefar pour mu nekk giidam وهذا الدليل لا يعرف أبي ولا صاحبه ah kii di doomu Aboubacar ne ko إذا gis nga kii ñu jël te bokkuñu ak moom diine sama baay jël ko ngir mu gide ko kooku يهاجر xamul lu xew xamul ne sama papa jullit la xamul ne leneen la xamul ne sama papa day waaj a gàddaay génne Màkka ndax dañuy nëbbatu يهاجر ah هو رسول Adi yu dal di ne
kon nag man yëg naa ni Aboubacar ak Mouhamed alayhi salaatu salaam dañuy waaj a gàddaay ndax Mouhamed kenn xamul ne day waaj a dem يا ابن ظالم rawale na ay saxaabaam rek أنت رأس قوم mu ne leen nag kon bàyyi leen ma man ma remplacer waa ji ndax lu jëm ci Mouhamed ak Aboubacar man maa ko yeyoo waa ji daal dina ko ni يحرص yow بكثرته على الاكتفاء ku ñu xam nga ci réew yëpp foo génn dinañu xam ni am na mbir mu xew te lii Mouhamed di def ak Aboubacar bugguñu kenn na gis ko kon nag yow mënuloo escorter Mouhamed ndax yow doomu réew mi nga te itam doomu ndombal tànk nga waa ji jënd gànnaay ñëw na فخذ ثمنه من هذا العبد الراعي daal dina ko ni nag أو من ابن الرسول njëgu gànnaay yi mu ngi ci jaam boobu di jaamu Aboubacar dana la ko jox kon nag man maa ngay def kon nag gis ngeen loolu muy waaj ku yonent bi di waaj ak Aboubacar te bëgguñu kenn xam ko waaye nag nañu dellu ba tey rek ci kilifa Qurayshin bu leen fàtte ni ñoom ñu ngi ci pexe seeni pexe di jeex kii di Abu Jahlin يا ابن أبي قحافة ñëw na kër Aboubacrin de di ko woo ndax Aboubacrin Abu Quhafa mooy baayam أين أبوك mu ne ko an sa papa yow xale bi nag mooy Asmaa'u محمد nee na ko dégg naa ñu ne Aboubacar ak Mouhamed ñu ngi tërali pexe xaw ma lu ñuy def ak fu ñu jëm kooku nag laa bëgg a xam fi xale bi di ne gisuma ko rek góor gi daal di koy pes maam ji daal di génn kii nag moo jur Aboubacrin ne ko dafa mel ni dama laa dégg ngay wax ak nit kookan la أيها الأعمى Abu Jahlin daal di koy toroxal ne ko yow di nga ci xami dara yow mag mu silma xam kon nag gis ngeen yéefar yi affolé nañu léegi nag Asmaa'u muy doomu Aboubacrin dugg na di jooy ndeysaan ndax dañ koo pes góor gi ne ko waaw ndax daf laa def lu metti mu ne ko déedéet أسماء بنيتي لا تكذبيني góor gi ne ko حق الناس Asmaa'u nañu bàyyi mbir yi sax Abu Jahlin léegi dama bëgg rek nga bañ maa nax wax ma dëgg dafa am lu ma lay laaj دينار ذهبا léegi sa baay dafa bari woon alal te alal ji léegi day néew lool وكسر dama ragal ni waa jooju sa baay gëm muy Muhammad بالرقيق alal ji yépp Muhammad def ko wax sa baay ne ko na ko indi يجد منه شيئا mu ci jënd ay jaam di goreel man nag xaw ma loolu dama bëgg daal sa baay والآن alal ji mu wàcc ko fi ñu dunde ko ndax góor gii di di papu Aboubacar di Abu Quhafa tuubagul ba doomam a ko jëkk a tuub muy Aboubacrin أمس مع صاحبه mu ne ko nag خذي بيدي léegi nag jàppal sama loxo ñu ànd ma seet sa alalu bàyyi fu mu toll ak lu mu jox Muhammad nag na fi bàyyi lu ñu dunde kat góor gi xanaa ni moom defe naa ni bokk Moustapha la xëy na ngéyeen la moom daal bëggul kër gi dépense ñàkk fi mu ne ko won ma nag fi Aboubacar denc alal ji ndax kat man duma dee xiif kat jël lépp jox Muhammad moom ak waayam jooju daal fu ñu xam na dem waaye nag na fi wàcc alal لا بأس mu ne ko kon nag كان قد ترك لكم kon nag garawul فقد أحسن wàcc na fi nag bon tuuti bokk lu tolloog juróomi bokk junni dinaar loolu bokk xëy na dana ko fi baax xëy na du ko jàpp yóbbu ko ci waayam jooju naan Muhammad beneen saxaabi yongoog bu takku ndax ñëpp tëdd di nelaw nga génn ndànk di yolleeku li la tax a yolleeku lu mu doon kii di doomu Aboubacrin dal di ñëw ne ko yow waa ji yow yaay kan mu ne ko man maay Suhayb dama dégg ñu ne Muhammad mu ngi kër Aboubacrin ma ñëw di ko fi seet si moom a tax a nëbbatu دعوك إلى الخروج ah فوجدك تصلي kii di doomu Aboubacrin dal di ne ko ni sama baay génn na sama baay ànd na ak Muhammad dem na وكان معجلا kon nag gàddaay yi def nañu ko ndax Aboubacrin dafa jënd ñaari warukaay waajal boppam waajal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la aji way jëni waqad aadda Aboubacrin li hijratihi rahilatayni jazahu llahu zu niami رجل أحمر يدعى صهيب بن bi xale bi dellusee maam ji ne ko yow lu xew looy dugg ko génn mu ne ko ah benn waay bu silmaxa la ma ko doon waxtaane ay mbir rek mu ne ko kooku kan la mu ne ko mooy Suhayb أسبق الناس mu ne ko ah Suhayb day رغب ولا ريب moo jiitu nit ñi ci gëm yonent Yàlla Muhammad te wax na dëgg moom lay nettali noonu la طالما عذبت قريش صهيبا مع ndeysaan Asmaawu ne ko Suhayb li mu daj ci lislaam وعمار وخباب ñoom ak Bilal ñoom ak Ammar ñoom ñëpp daj nañu coono bu métte métti المال góor gi nag كان يعمل Suhayb de man xam naa coono bi mu daj ndax jaamu Abdullahi ibnu Judaan la woon moo ko daan sonnal هذا fi ñuy wax noonu rek dégg ay baat jàpp leen indi leen demal fii ñëwal fii kii nag di doomu Aboubacrin
muy Abdullahi ibnu Abubakar dem seeti ba xam lu waa dëkk bi di daw ak lu ñuy seeti إن قريشا كانت ترسم خططها mu ne maam فلما انصرف من عندنا waa Quraysin kat dañu ñëw di dàq ko ku ma doon waxal léegi di Suhayb ñu ngi koy dàq muy daw xaaral man ma dem seeti Abu Jahli na ngi noonu ànd ak waa Quraysin yéefari mag ñuy dàq ku gëm yàlla dàq ku bëgg gàddaay jóge Makka dem Madinatul Munawwara fekk fa jullit ñi kiñ doon dàq ngoog muy Suhayb Abu Jahlin ñëw na ak nitam nee nañu ko ubbil yow Suhayb mu ne leen du ma ubbi mu nga ca kaw étage ba du ma ubbi mukk xam ngeen ni man maa leen dàq jam fit bu ngeen ma sonnalee dinaa leen jam rey leen te tamit sama bakken jaay naa leen ko waaye du ma ubbi mukk ngeen rey waaw waaw ku ñëw daal dinaa la jam sa dënn dinaa ci dugal ab xeej mbaa ma dugal ci fit gaañi ne ko ba doole bi nga doon Abu Jahl nag koy wax ne ko yow fii nga nekkoon di doxandéem dëkkoo sax ci réew mi ñëw di liggéey fii ba bari alal tey ji nag ngay réy réy lu suñu kaw ah waa ji na leen bu fekkee alal ngeen bëgg waaye kaay ma jox leen alal te ngeen bàyyi maag sama ngëm yàlla Abu Jahl ne ko alal ji de bu ñëwee ñu bala nag wax dëgg yàlla gis nga ñii gëmuñu dara amuñu benn principe mu ne leen alal jàng ma suul ci wetu buntu néeg bi bu ngeen yeboo ngeen jël ko ndegam bu ngeen ko jëlee bàyyi ma rek ma dem Abu Jahl ne ko ñun wuru sa xaalis ñu gënal ñu jàpp la mu ne leen kon nag jël leen kon nag tegtal na leen fu alal ja nekk gis nañu mbuusu wurus alal jàngook kon nag ñoom ndekete yëfari màkk ñoom alal rek leen intéressé ah Abu Jahl ne na ko alal ji day moo ñu la gënal kon nag foo xam demal picc nga foo xam naawal ñun jël nañu lu ñu soxla woon rek demal léegi nag ñu dellu ci kër Abu Bakrin ki dugg si kan la ci kër Asmaaw bintu Abi Bakrin Asma ongoog di doomu Abu Bakr ñuy na Xawla Xawla ne maa yenn sama mbindaan mi lekk gi xam nga lu ci nekk benn miswi gàtt bu ñu wàjj maa ngi ko dencal Abu Bakr nag Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu salaam ndax génn nañu réew mi te yéefar yaa ngi leen di wër te fa ñu nekk ruq la mu nga ca xuntuma ca gorot ba léegi nag dama bëgg ñu sàkk fexe ba Muhammad ak Abu Bakran jot lii Xawlata ne coono wallahi bari na Fatimata Ummu Kulsum Roqaya njabootu yonent bi yëpp ñu nga am njàqare di jooy ndax seen baay daa génn te ñoom mënuñoo génn te itam Xuraysin ñu ngi teg ay métti du jeex nee na Muhammad alayhi salaatu salaam jaaroon na sax kër Abbas waaye nag dem na léegi nag ودخلوا بيوتهم من حر الشمس mu ngoog nee na Muhammad bi mu waaj a dem coono bi mu daj Abubakar jël si na Muhammad fu nekk jaar na fa da ko génn waaye coono bu méttee métti rek la mu ngi koy nettali naka la bàyyu Asmaa wu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nekk mbir moo xam ne tamit mbir mu métti la ku xool naka Abubakar jëndee ñaari warukaay yonent bi ñëw bi mu ñëwee kër Aboubacar mi ngi kaalawu ba bët yi rek feeñ mu ne Aboubacarin waajal Aboubacar gëmewu ko ndax kontaan ndax ku nekk defoon nañ ne yonent bi yow lay àndal yonent bi jóge ba këram ñëw ci Aboubacar ne ko waajal Aboubacar am mbégte moo xam ni wax dëgg yàlla doy na waar ci ni mu naree ànd ak xaritam bii nga xamee ni moom la mës a bëgg moom la mës a gëm loolu moo tax bi nga xamee ni Aboubacarin waaj na moom la Asmaawu di nettali fajar jot ñoom nag ñu ànd ngir mën a génn ngir mën a dem nee na man mi nga xam ne maa di Asmaaw doomu Aboubacar man ak sama mag mi naan Aïchatu ndax ba fàtte bu leen fàtte ni Aboubacar mooy bàyyu Asmaaw mi mooy bàyyu Aïchatu doon soxna si yonent bi waaye nekkagul soxna si yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci li nga xam ne noonu la ko mu arixuuna yi waxe loolu la nag Asmaaw di netti nee na keroog man mii gis naa sama baay kontaante goo xam ni gu ëpp la. wallahi ma araftu ahadan yabki min al-farh. ndeysaan nee na sama baay gis naa ko rongoñam tuuru bi ko yonent bi ne ànduma kenn yow lay àndal
moo tax alxuraan yàlla wax ca ne saaniya isnayni iz humaa وأخذ fil ما ghaar في الدار من مال nee na keroog وقفت أنا dajale nañu li nekk ci biir kër gi yëpp أرقبهما man maa ko dajale takk ko في ظهر jox yonent bi yóbbal jox sama baay yóbbal ngir rek fu ñu dem duñ fa tumuranke أسماء léegi nag asmaaw mu ngoog dajeek magam ju góor ji ñuy naan أكنت عندهما؟ نعم Abdullahi ibnu Abi Bakr ñoom ñaar a bokk ndey ak baay وحمدت mag لهما jaa ngi naan سفرة waaw ndax pareel nga yonent bi ak Abu Bakrin ñoom ñu nëbb ca xuntuma ca àll ba أجل lu ñu lekk mu ne ko waaw waaw فقد بشرني رسول الله maa ko pare yóbbul leen ko ba maa ngi nii doog a ñëw bi ma koy yóbbu bu ma yoroon ñam wi di génn kon ñu xam ni man am na fu ma jëm kon yéefari màkk dañ may topp ba jàpp ma xotti ci sama yére takk fii ci ndeyjoor takk ci càmmooñ te lépp maa ngi ko takk ci sama biir ndigg sol samay mbubb ba kenn du xam ne lekk laa yore keroog ba ma ko joxee yonent bi fa laa jóge yonent bi xool na ma gis coono bi ma daj xotti sama yére wut ci ñaari ëmb dugal ko fu kenn dul gis ñëw indil ko coono bi yonent bi na ma zaatul nitaqay ci lañ ko tudde moom asma bi zaatul nitaqay ni borom ñaari fasaay yi borom ñaari takkaay yonent bi ne ma li nga def yàlla dina la ko fay moos nee na loolu yemul ci sama liggéey man asmaawu waaye fii nga xamee ni fi la gëlee mu yonent bi jaaroon te urayqit di leen wommat man jaar naa ba effacé trace yépp mag ji daal dina ko ni ndokkeel naa la yow day am nga teraanga yow dimbale sa baay nii ak yonent bi nii mu ne ko nag léegi ndax di nga fa dellu mu ne ko waaw ndax am na gàtt bu ñu togg danaa fexe ba mu yegg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mag ji daal dina ko ni ndax laaj na la ay saxaaba mu ne ko laaj na ma Suhayb laaj na ma Suhayb mi nga xam ne moom la yéefari di tër di def coono bu metti man ma netti li ko Suhayb li mu daj ci coono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ah rabiha Suhayb li ko tax a sonn ci lislaam bu ko yàlla fayee ëllëg mu gañe ndax gañe na ba noppi وما كان من فراره بلا مال ndeysaan بماذا قال رسول الله؟ loolu la ñu netti li ci mbirum Suhayb ربح سهيل mu ngoog ربح سهيل nee na yonent bi ñaanal na yàlla Suhayb nee na xaw ma kuy perte adduna ak alaxira waaye Suhayb du ci bokk ndax li mu daj dafa bari ñu dem nag kër Adi yu moom it gis ngeen ba mu nekkee ci lislaam ba léegi mu ngay ñaan yàlla nee na ilahi ana axruju waxida yow yàlla maa ngi nii ne dung xaw ma kenn ku dul yow yow yàlla sab yonent bii di Muhammad génn na mag am ay coono ami mettit ñu koy dàq te man ma am doole am fit bëgg a jaay sama bakken yonent bi ngir mu sauvé man ma dee kon nag xam nga ni Muhammad gàddaay ne yaa ma ko gën a xam te bi muy gàddaay dafa nëbb ay noona ma ngi koy sonnal mu nga ànd ak Abu Bakri nekk ca xuntuma amuñu gànnaay amuñu dara yow yàlla yaa xam ne sa jaam boobu génn na te itamit yaa xam ni yow yàlla Muhammad def na fukki at ak ñett ci Makka di woote muy sonn ñu koy lor di ko wax lu ko naqadi te ba léegi jullit ñi passé gu ñu téeméeri jullit wala boog bu ko weesoo tuuti la jigéen ñaa ngi fi gëm yàlla amuñu pexe ñu lafañ nekk ñu wàññeeku ñi gëm yàlla amuñu pexe te Muhammad a ngi nii di génn amul benn guide ba mu jaral ko sax mu wut benn bu yéefar mu def ko guide ndax Abdullah ibn Urayqit yéefar la kon yow yàlla man xaw ma naka lay def te bu ma sañoon tey may doon giidu Muhammad ànd ak moom di ko sàmm ci kanam di ko sàmm ci ginnaaw ku ko bëgg a dal ci kawam ma dal ci sa kaw ku ko bëgg a rey jéggi sama kaw dog koo rey kon amul kenn ku ko dimbale yow mi yor soldaari asamaan ak suuf yow yàlla gis nga samay pexe li ma bëggoon bu ma ko amoon mooy ma sauvé Muhammad ànd ak moom loolu moom laa la ñaan yow yàlla ولكني أخرج لأتبع أثره من بعيد nee na bu ma amul loolu nag فأركب من li ma la ñaan يتصد له day أمامه naa sama bakken yonent bi ومن يطلبه comme que وراءه génn na àndul ak man te li ñu wax itam dëgg la ndax nee nañ ko yow ku ñu xam nga boo àndeek Muhammad dañu naan kon Muhammad a ngi daw mu ne kon nag dinaa jël sama jaasi ci saasi dem bu Muhammad joxee bu matee même 2 kilomètres 3 man ma toppaat ci ginnaaw mel ni ku koy garder doonte santuma ko doonte yëgu ko ndax sama diine jaral na ma ko ndax dégg naa ñu ne Muhammad am na coono am na metti kon nag Adi yu sol na dàllaam yonent bi jaar yëpp mu jaar balaa kenn di fexeel Muhammad mi génn di ma rey mbaa nga de Adi yoo ngoog yor هو ذا fittam الغار الذي مكث فيه nee na fii mooy xunt mi Muhammad alayhi salaatu wasalaam nekkoon
ndax yonent bi altine la génn waaye nag teelul génn rek yegg Madina fi yawmil isnayni qad kaana al-xuruuju kama kaana ad-duxuulu wal istinbaa'u fihi numi waaye kii di doomu Aboubacrin di Abdullah ibn Aboubacar ñëw na daal di ne ndeysaan Mouhamed fii ci xunt mi nekk na fi ñetti fan sama jigéen Asmaa moo koy indil lu mu lekk man mii daan naa ñëw suba ak ngoon man ak sama jigéen di ko ñëw di ko seet si di ànd ak sama jigéen di ko jox lu mu lekk lu mu naan waaye xam naa ni génn nañu xunt mi waaye mucc ñu ndax man mii gis naa Muhammad alayhi salaatu wasalaam génn bi mu génn Makka ñëw làqu fii te jotagul yegg Madina tànk yaa ngay naaj baaraam yaa ngay naaj ndax da daan capp tànk ya di dox ngir tëstan baa ngay naaj sa deret ndax àll bu méttee nii loolu la ki nga xam ni moo di doomu Aboubacar di wax. ثم التفت ينظر نحو مكة ويقول nee na keroog bi Muhammad ñëwee fii bay génn Makka gestu na Makka gis tabax ya ne giñ naa ci yàlla bu doon sama sago du ma génn Makka fii laa juddoo fii la samay maam nekk fii laa xamee lu baax fii la ma Jibril fekk fii la ma alquran di fekk kon nag Makka bu doon suma sago du ma fi génn waaye nag yow Makka maa ngi lay xamal ni yow yaa gën ci réew yi nga xamee ni ñu ngi ci sama xol moom la xale boobu di wax dal di ne kon nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu génnee di dem ba ñëw ci xuntu mi tamit kay ma netti la addi yu dara sama papa moo ko ni bala ngay dugg fu lëndëm bàyyi ma man Aboubacar mu dugg fu lëndëm bu amee luy rey ma jëkk a dee nga daw saa yoo xamee ni dugg nañu ci biir xuntu mi Aboubacar fekk kanu jaan yi day jël xeer dugal ja am na borom xam-xam yu ne am na benn kan boo xam ne Aboubacar jotul xeer sax pour dugal ko ca mu ragal ni jaana nga fa day màtt yonent bi Aboubacar dugal ca tànkam bu jàndee màtt na ko jëkk màtt moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kay ma netti la adiyu lu yonent bi li ko yàlla defal bi muy dugg ci xunt mi am na benn pitax mu nen ci saasi waaye itam am na jargoñ bu rabb buntu xunt mi waaye tamit am na garab bu sax ci saasi lépp ci xar baaxu yonent bi addi yoo ngay dëkku mu ngay gën a xalaat lii yàlla defal yonent yàlla Muhammad ndax xunt moomule bu fekkoon ni lëndu jargoñ ba nekku ca kon yéefar yi ñëw di gëstu àll bi di wër yonent bi dinañ naan kon mu ngi fii nañ fi dugg waaye bañ fa fekkee loola nga xamee ni moo di lëndu jargoñ ba nee nañu fii day fi yonent bi duggoon lënd bi dañ addi yu daanoo tina leer nee na kii mooy waaja koo xam ni dafa romb garab sax ci saasi koo xam ni dafa romb jargoñ daal di lënd buntu ba lii nag mooy ndimbalal yàlla ci yonent bi ngir fegal ko ay noonam ci waa Quraysh ñi nga xamee ni ñoom ñooy topp yonent bi bëgg ko gaañ loolu moo tax ñi di doomu Aboubacar nee na Abdullah ibnu Urayqit ak ibnu Fuhayrata ak Aboubacrin ak yonent baa nga ànd di dem waaye comme que yonent bi dafa diisaay boo xam ni du baax la yépp ko attan léegi yonent bi awante di am diggante Aboubacar ak ñeneen ñi ci des loolu moom la aji way jëni wabnul Urayqiti Abdullahi dalla ala xayril imaami imaaman xiiratal umami wa amirun sayyidu siddiqu ardafahu li kay yuinahuma kon loolu nga xamee ni moom la doomu Aboubacar bi nekk li mooy rek li am solo ndax gis nañu ñoom yéefar yi ñu ngay topp yonent bi di ko dàq waaye xale baa ngi nekk lu am solo nee na am na benn yéefar boo xam ne dañu ne li tubaab di tuddee vendetta maanaam joxe xaalis ne ku ñu indil diw mbaa ku ñu reyal diw yéefari Makka teg nañu téeméeri gëléem ne ku indi bopp Muhammad téeméeri gëléem ku indi bopp Aboubacar benn waay bu ñu naan Suraqata dal di ne man la topp yonent bi topp àll bi ne man dinaa ko jëli loolu nag moom la doomu Aboubacar doon netti nee na ba mu demee ba nga xam ni tiim na yonent bi gis na kéemaan gis na xar baax ndax suuf si day won li nga xamee ni moo di li tànku fasam mu ñaan dimbal yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy baax waaye Suraqata fa mu mujj tuub na addiyu nag nee na maa ngay dem bon man topp rek àll bi balaa kenn di rey Muhammad di ma rey loolu mooy tànku addiyu yii diggante Makka ak Madina di dox
Adiyu daje naa ku doon laaj naar yaa ngoog Suraqata mii moom la ñu jox téeméeri gëléem pour mu rey yonent bi waaye fu mu mujjee moom la ko Adiyu di laaj waaye yow ni nga mel yow Suraqata ma xam la yow dinañu dem ba ngay nekk professionnel di rey nit ñu lay jox téeméeri gëléem mu ne ko xam naa ni yow mii doo fen nettali ma xam gi ma la xamoon démb booba dara xewagul war nga maa nettali Suraqata ne ko bul ma nëbbu xam naa ni julit nga yow waaye nag kay ma nettali la daje nag yonent bi ñu fay ma téeméeri gëléem pour ma rey waaye nag Adiyu ne ko lu la teree nga rey yonent bi ak ni ma la xamee woon ci njàmbaar Suraqata ne ko boo gisee li ma bëggoon amul dafa am lu dox sama diggante ak yonent bi dafa am lu ma gis Adiyu ne ko da nga gis yonent bi da ngaa dajeeg moom mu ne ko noo ko gisee mu ne ko gis naa kéemaan kay ma nekk mu ne ko loo gis lu ci yéeme mu ne ko waa Quraysh dañu ne woon ku indi ku rey Muhammad ma jox la téeméeri gëléem ku rey Aboubacar ma jox la téeméeri gëléem man ma dem ne man la ba ma àndeeg sama fas kiim yonent bi ca àll ba suuf si jàpp sama tànku fas ba mënatul jóge foofu ma yuuxu ne yow Muhammad Aboubacar wallu leen ma te ñoom laa bëggoon a rey Muhammad ne ma lan la ma ne ko boo ma génnee fii ba suuf si bañ ma wann man ma tuub mu ñaanal ma génn sama xel de lu siwaat ma dem ba tiim yonent bi bëgg koo rey suuf si ne ma nuusaat ma ni ko wallu ma bi yoon bi ma walloo ma xam ne nag kii mooy waaja ki laa ni ko man day tuub naa man day nangu naa daal di ne ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah gëm yonent bi am lu ma dig nee na ma xam nga ni fii ñu toll l'islam amul doole waaye dig naa la ni ëllëg l'islam dana bari doole ba lépp loo xam ni buur dana ko yore yow danaa la ko jox maanaam daf ko bëgg a xamal ëllëg ne ko l'islam dana ami doole ba nguuru Kisra ci jamono jooju moo doon Perse ci jamono jooju le mu ne ko fa buur ba toog danga fa mën a toog yi ëllëg te ni yonent bi waxe woon waa ji Suraqata ibnu Malik ba l'islam amee doole bokkoon nañu ci ñe ñu yebal Perse ndax jaamu xërëm jeex na jaamu safara jeex na kon jamono bii ca Perse byzantin yi ñoo fa nekk waaye gis nañu ne yonent bi dikk na kii nga xamee ni moo di waa ji di Suraqata nguur gu mag loolu nag moom la nettali Adi Suraqata nee na ma bi ma yonent bi ne l'islam dana ami doole ba yow mii di nga bokk ci kilifa yu ëllëg nee na man yéemu naa naka la mën a loolu mën a amee Adi yu waaroo ci ne yonent baa ngi dige lu ñëwagul mu ngi mel ni woon rek ku ñu ne woon tey jii ab sénégalais di nga nekk ji président États-Unis xam nga kooku dafay doy waar doo ko mën a gëm mais ci ndimbalal yàlla ak ci kattanal yàlla lu mu yàgg-yàgg yàlla mën na ko loolu nag la yonent bi dig Suraqa ci nguuru Perse ni mu amee doole Adi yu nag loolu jaaxal ko Adi yu nee na yonent bi digge diggu rëy boobu kooku war naa doy tegtal ci ne ci yàllaa ko yónni nee na Suraqa xoolal dégg naa ay tànku fas dama ragal ni waa Quraysh ñooy wërati yonent bi kon nag nañu sàkk pexe ñun léegi Adi jullit la Suraqata ibnu Malik jullit la nee na kon nag nañ daw nañu daw nëbb bu ñu bëggee sàkkal pexe ñu rey leen wala bu ñu bëggee sàkkal pexe yonent bi ndax yonent baa ngay dem rek صلى الله
mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda